حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد ومن والاه amma baad. mbokki jullit yi noo ngi sant sunu boroom subhaanahu wa ta'ala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bokk na ci musiba yi nga xam ne léeg-léeg mu dal ci kaw xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy faatu woroom xam-xam yi nga xam ne dañoo jàng diiney lislaam sonn ca njàng ma lool bañ noppee itam ñu jeexal seenu dund ci tisaare lislaam ngir doomi aadama yi man koo jariñoo. su dee ne bu dund bi seeree ñépp di ko waxtaane, su dee ne su fekkee sunu facture yi courant yi ci kër yi dafa seer kenn ku ne di ko wax ak di ko jéptaane, jàpp naa ne bu dee dañoo jàppee loola muy loo xam ne musiba la, am na lu ko gën a rëy muy faatu boroom xam-xamub lislaam. moo tax Ahmad ibnu Hanbal mi ngeen xam ci téereem bi mu bind di ci tontu ñi nga xam ne dañoo bàyyi lislaam wala ñuy feeñal lislaam te fekk dañoo nëbbu ak kéefar, da koo ubbee ne noo ngi sant sunu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne doggantal boo xam ne am na fi rek nga xam ne ab diggante la boo xam ne yonent néew fi, yàlla dana fi bàyyi ay woroomi xam-xam ñuy woo ñi réer di leen yóbbu ci ak njub, waaye di muñ la leen di bàyyi koo ca doomu aadama yooyee ñuy jubbanti ci ay lor. ñoom ñoo ñi nga xam ne dañuy fekk ku faatu ci ruuxam, faatu ci xelam, ñu dundal ko ci téereb sunu borom bi subhaanahu wa taala ba mu yëg ne dunduk tayam gi bokkul ak ak démbam. ñooñu nga xam ne ku yàlla sa borom dogal say gët gisul leeru njub gi, ñooy fexe ba nga gis ko. baraana koo xam ne iblis rey na ko ba tàbbal ko ci guutaa, ñoom ñooy ñëw dekkil ko. baraana ku réer, ñoom ñooy ñëw gindi ko. Ahmad ibnu Hanbal daan ne cay ñoo rafet aw way ci jaam ñi, waaye cay jaam ñi ñoo ñaaw jeexit yoo xam ne dañ koy jëme ci ñoom. ndax boroom xam-xam bi li ko tax a jóg bu dee ne yàlla rekk la, mooy doomu aadama yépp texe. kon day mel ne li jaadu woon mooy doomu aadama yépp ëmbal ko ak cofeel, waaye doomu aadama yépp itam bëgg ko te yàlla rekk tax. waaye néew na nga gis boroom xam-xam boo xam ne noona la doomu aadama yi jëflanteeg moom. woroom xam-xam yi mbokk yi ñoo fi wuutu yonente yi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al ulamaau warasatul anbiya. woroom xam-xam yi lislaam yi ñoo fi wuutu yonente yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di gindi jaami yàlla yi. ñoom ñooy leeral jaami sunu borom yi subhaanahu wa taala yoonu yàlla wi ba am lënt du leen ca dab. xol yi ci seenu dund, ay xol yu bari day dund ci sunu borom subhaanahu wa taala. lu lew ak lu araam ci seeni leeral ci la ko doomu aadama yi di xame. baraana ko julli si ajjuma ne man day maa ngi doon
jëfandikoo loo xam ne xaw ma woon ne daa araam waaye bis naka tey danaa ko bàyyi te fekk ca imaam ja ca boroom xam-xam ba la ko déggee waaye ci ñoom itam ci la ñuy ràññatlee diggante dëgg ak neen baraana koo xam ne yàgg na lool ci neen waaye ba mu leen digloo ba mu leen xerawloo ca la bàyyi neen nga teg ko fi suuf ñoom dañuy fàttali ku sàggan waaye dañuy xamal ku réer waaye saa yu nekk itam dañuy xam ne lislaam dafa am ay noon te noonu lislaam yooyu fay lislaam moo leen tax a jóg yàlla wax na ko ci alquran yuriduuna li yutfi'u nuur allahi bi afwaahihim bu ko defee nag ñoom dañuy gis ne seen warugar la ñu jàmmaarloo ak noonu lislaam yooyu di leeral doomu aadama yi lënt yi nga xam ne dañ koy tasaare waaye itam di leeral doomu aadama yi pexe yi nga xam ne dañ koy fexeel lislaam saa yu nekk loolu moo tax sunu boroom yàlla yëkkati seen mbir jox leen gëdd gu rëy ci lislaam boroom bi nee na yàlla day ñi gëm yàlla ci yéen ak ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañu yàlla dana yëkkati seeni tolluwaay ba ñu kawee jaam ñi amul xam-xam yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat suñu boroom yàlla itam laaj ab laaj boo xam ne da caa wax ne ndax ñi xam mën nañoo yem ak ñi xamut loolu ku am xel ku nekk waxuma sax ci xam-xamub diine waaye xam lu mën a doon rek ka ko xam mënu caa yem ak ka nga xam ne xamu ko mbokki jullit yi aajowoo gi ñu aajowoo ay woroomi xam-xam yoo xam ne dañuy delloo nit ñi ci yàlla suñu boroom duñ leen jàngal seen bopp duñ leen jàngal seeni baay duñ leen jàngal seeni maama ki maamaat dañ leen di jàngale yàlla ko yonenteem di leen jàngal alquran di leen jàngal ahadis yi bàyyi ko woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xeet wi dañ koo aajowoo goo xam ne gu réeréy la moo gën a rëy sax nañ aajowoo lekk ak naan ndax mën naa am bisub lëmu boo xam doo ci lekk mën naa am bisub lëmu boo xam doo ca naan bu fekkee da ngaa woor waaye bisub lëmu boo xam ne doo ca aajowoo xam-xam moom amut ñoom dañoo mel na ay làmp ci lëndëm doomu aadama yi duñ xam mukk naka la ñuy jaamoo yàlla lu may woroom xam-xam yooyu ñoo leen ko leeral moo tax seenu dund ab posé la occasion la bu rëy rëy waaye seenu faatu itam musiba mu màgg a màgg la aw ay rëy rëy la boroom xam-xam bu faatoo réer day daal di tàmbalee ganes xam-xam day tàmbalee rab waaye doomu aadama itam dañuy gëlëm rawatina ñi nga xam dañ daan jële ci moom xam-xam Abdullah ibn Omar nee na suuf si buy rab du tabax yi fi newoon mooy rab déedéet waaye waroom xam-xam yi fi newoon jóge fi ñi jàngoon diine ba xam ko jóge fi ñooñu ñooy tax suuf rab ñooñu ñooy dundal suuf dëgg-dëgg dund gi yàlla sa borom subhanahu wa taala bëgg waroom xam-xam yi nga xam ne ay rabbaani yoon lañ su ma nee ar rabbaani yoon mooy ñi nga xam ne dañuy xamal nit ñi lu baax di leen jàngal alquranul karim li yàlla sa borom bëgg doomu aadama yi di ko def li yàlla sa borom bañ ñu di ko leeral doomu aadama yi ñu di ko bàyyi waroom xam-xam yooyu boo toogee ak ñoom doo texee di mukk ci àddina waroom xam-xam yu mel noonu bëgg leen ci diina la bokk ak topp suñu borom la subhanahu wa taala jege leen ak seeni jataay yi wu rëy rëy la wormaal leen daa bokk ci wormaal suñu borom ak màggal yàlla subhanahu wa taala lor leen ak nekk ci seenu der di ca wax lu jaaduwul loolu daa mel ne sharia daa mel ne diine yàlla ji ngay xeex gannaaw ñoom ñoo nekkal yàlla ci diineem ji kon nit ñi dañ leen a war a waggar dañoo war a téye seeni làmmiñ ci seenu der te kat ñu mel noonu leen mooy noonu suñu borom subhanahu wa taala te xadiisul qudsi ba daa wax ne yàlla nee na ku ma noonul aw wali te wali mooy ku gëm yàlla te ragal ko nee na borom bi nee na yëgal naa la nga teel a fagaru ne ab xare dana am sama diggante ak yow waliyaasu billaahi taala suñu borom topp woroom xam-xam yi da koo lëkkaleeg topp ko ni nga xamee ne daa jaadu ci yow nga topp yàlla daa jaadu ci yow nga topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la jaadoo nga topp boroom xam-xam boo xam ne dalay woo ci yàlla ko yonenteem yaa ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum ulul amru mooy waroom xam-xam yi diine yi nga xam ne dañuy wax dëgg te duñ ko ragal ku dul suñu borom subhanahu wa taala wala ñi nga xam ne ay wóor lañ di àtt ci dëgg ñooñu dañ leen a war a topp
borom bi daa digle ci alxuraan ne lépp lu lënt fi yéen na ngeen dellu lagg leen dem ci waroom xam-xam yi. kon yàlla sant na képp koo xam ne dangaa réere sa diine nga dellu ci waroom xam-xam yi. ni nga xamee ne ku yëg luy metti ci sa yaram bu dee nopp la boo xam ne dégg ba neexatul, bu dee ab gis la boo xam ne neexatul, bu dee yaram wu naqari doo wutali mukk ci garage mécanicien ya, doo wutali mukk ca ña nga xam ne dañuy defar ay dénk, waaye da nga naan def siwu jëm ca raglu ba mooy hôpital ba fa nga jëm, ndax xam nga ne ñoom ñoo ko mën a faj. noonu itam boo amee am lënt ci sa diine dangaa war a dem ci ñi nga xam ne ay woroomi xam-xami lislaam ñu ko jàng. fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun al alquran wax. borom bi nee na am na ñoo xam ne bu mbir ñëwee moo xam mbir ma daa aju ci wàllu sécurité wala mu aju ci wàllu ragal, ñaar yi rek ñoo fi am, dañuy daal di tàmbale siiwal mbir moomee te xamuñu ba xam siiwal ga ndax jaadu na wala jaaduwul. waaye borom bi nee na buñ ko delloo woon ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam delloo ko ci waroom xam-xam yi, kon ña ballulu mbir ma ca ñoom danañ mën a xam lan mooy taxawaay ba, ban taxawaay lañu war a am ci mbir moomee. wa ida jaahum amrun min al amni aw il xawfi adaau bi walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbituunahu minhum. boroom xam-xam boo xam ne dafa ragal boroomam mooy koo xam ne day gindeeku ci leeru yàlla gi, ci lay natt ay jëfam, ci lay natt ay waxam, day téye ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day woo jaami yàlla yi jëme leen ci sharia, day jot li kàddu yàlla gi te du ci ragal ku dul su borom subhanahu wa taala. moo tax su ngeen seetloo rek fu yàlla waxee ne jot li leen rek benn dana fa wax yéen ñiy jot li na ngeen ragal yàlla kottu, ragal yàlla dong bañ a ragal ku dul yàlla, ndax jot li ci boppam dafa am nu bindoo, mooy ñi ngay jot li da ci am ñoo xam ne parewuñ, dañoo am ñoo xam ne waaju yi ngir jël li ngay jot li, da ci am ñoo xam ne sax loolu ngay jot li daf leen arrangé wul. loolu moo tax faaw nga am ñu lay xeex. borom bi ne alladina yuballiguna risalatillah wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa allah. ba muy wax ne yonent yàlla Muhammad dane ko sallallahu alayhi wa sallam, ya ayuha rasulu ballig ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballagta risalati. da caa teg la ne wallahu yaasimuka min annaas. lu fa indi loola? yàlla dana la musal ci nit ñi, mooy nit ñi lay waxal, te ci biir nit ñooñu ñi ci dëng ñoo gën a bari. alquran nee na ñi ëpp ci nit ñi dañoo réer, alquran nee na ñi ëpp ci nit ñi xamuñu, alquran nee na ñi ëpp ci nit ñi boo leen toppee ñu sànk la ba doo xam yoonu yàlla. wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. mbokki jullit yi waroom xam-xam yooyu nga xam ne dañ fi nekkoon fii ci àddina di dund ak nun di leeral diine suñu borom ji subhanahu wa taala, dañuy doon nit ñoo xam ne dañuy dugg ci biir almujtama, ci biir xeet wi di xam lan la ñuy dund, nga xam ne seeni xutba boo ko yàggee topp da nga yëg ne ñii kat duñ ñu beru, waaye xam nañ dëgg-dëgg li ñuy wax réalité bi xam nañ ko. noonu lislaam itam seen pexe yi xam nañ ko bu baax, moo tax saa yu nekk dañ koy leeralal doomi aadama yi. ñu mel noonu nag foo leen fekk danañu bari lool ay noon, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ëpp ko ay noon. mbooleem waroom xam-xami lislaam yi itam amu ci kenn ku mas a jaar fii lu may nga xam ne am nga ay noon, te noon ya ngay am sax ñu am doole la ñuy doon. su borom yàlla daa wax ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimin. yonente bu fi mos a ñëw noonu yi ma lay jox duñ nekk min al munafiqin, ay mujrimun lañ doon, ay kàccoor la ñuy doon. wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha waaye wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yashurun. ndax boroom xam-xam yi li muy leeral day leer goo xam ne kenn mënu koo fay, mi ngi mel ne leeru jant bi rek. mbindeef yàlla yépp buñ xëyoon ne tey li leen tax a jóg mooy fay leeru jant bi du sotti, xamuñu sax naka lañu ko fayee. leeru yàlla gi itam noonu la tëddee, yuriduna an yutfi'u nuura allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha alkafirun. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi soññee na bu baax a baax ci xam-xam. alquran jii soññee na bu baax a baax ci xam-xam. yàlla nee na ñi ma mën a ragal dëgg ragal yàlla mooy waroom xam-xam yi. innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama. niiral yi may joxe ci alquran sax ñi ko mën a xam dëgg man koo xellu mooy waroom xam-xam yi. wa tilka al amsalu nadribuha linnas wa ma yaqiluha illa al alimun. mbokk yi boroom xam-xam bu génnee àddina daf noo war a soññu ñu dem sàkku xam-xam. daf noo war a soññ ci fam taxawoon moom boroom xam-xam moom doon leeral diine yàlla ji, du ñàkk moos keneen ko fa war a taxaw. loolu moo tax dafa jaadu ci waroom xam-xam yi ñuy formé di loofoon ay doomi aadama ba buñ génnee àddina ñooy taxaw fañ taxawoon,
waaye dafa jaadu itam ci képp koo xam ne ci xeetu lislaam nga bokk itam sa njaboot nga leen yar ci xam-xam ba nga xam ne danañ mën a taxaw ca kaw manaabir ya di leeral jullit ñi li nga xam ne mooy lislaam ji. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku soobu yoonu woo xam ne danga ci sàkku xam-xam yaa ngi soobu yoonu ajjana. mbokki jullit yi ku ne xam ne ne ci ayu bis gii rek boroom xam-xam génn na àddina, imaam génn na àddina, jàngalekatub alxuraan génn na àddina. ku jàngal ñu bari alxuraan bañ mokkal ko, ay téeméeri yoo xam ne moo leen jàngal bañ mokkal alxuraanul karim. loolu képp waroon naa tax xeetu lislaam yëg kooku, ndax nun amuñu lu may alxuraan, xeetu salaam amuñu lu may alxuraan. bu jenn waay toogee fi barab amul sax tabax yu baax, amul sax oto bu baax, nekk ci aw tàngoor di jàngal ay nit bañ mokkal alxuraanul karim, loolu rek waroon naa tax bu génnee àddina xeet wi yëg ko. mbokki jullit yi, imaam joo xam ne yàgg naa taxaw ci kaw minbar di leeral, doon ku dongaa, waaye ni mu doonee ku dongaa noonu la xamee li xew bari ci ab gëstu lool. kooka xeetu lislaam ameel nañ ko njukkal bu génnee àddina, ñépp war nañ koo ñaanal. waaye ku ñeme woon dëgg koo xam ne jàmbaar la, bu ma faana toog sax tooginu jàmbaar lay toog, xam naa ko bu baax. yàgg nañoo bokk ay jataay yoo xam ne ci lislaam la jëm. koo xam ne xol ba lu dul lu baax nekku ca, ëmbalul kenn ak mbañeel. moo tax nattu yi ko daloon yépp ak li muy metti ba mu génnee bañ ko dékkee li ñuy wax micro ne ko nuy jëflante ñi la defoon loolu, mu ne na Muhammad sallallahu alayhi wasallam jëflante waa Màkka, jéggal naa ñépp. loola lañ soxla ci ab jullit. bokk jullit yi, yal na yàlla sa borom fay ko moom boroom xam-xam boobee, yal na yàlla leeral bàmmeelam, yal na yàlla sa borom subhaanahu wutu ko ci ak njabootam, yal na yàlla sa borom wuutal woon yeneen i woroomi xam-xam yoo xam ne ñoo koy gën a setu làmmiñ, ñoo koy gën a ëpp xam-xam, ñoo koy ëpp njàmbaar jàngale lislaam ji ba ñëpp jot ci. loolu yaakaar naa ne kenn ku ci nekk war na koo ñaan. ay nattu nag ngeen bàyyi ci xel, ay nattu moog diine jee ànd. yàlla ci bopp moo wax ne bu kenn jortu ne boo nee gëm naa rek ma bàyyi la noonu. ahasiba naasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanun. yàlla moo teel a wax loolu. bu leen jortu mukk ne su ngeen ne gëm naa rek dama leen di bàyyi, déedéet, dama leen di nattu ba xam ñi dëggu ci yéen ak ñi dëgguwul ci yéen. Yuusuf ma nga woon ca kaso ba. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Cheikh bu Abi Talib tëj nañ ko fa 2 at. Saïd ibnu Jubayr tëj nañ ko. Ahmad ibnu Hanbal tëj nañ ko. Ibnu Taymiyya ca Shaam ca kaso ba la génne àddina. dongaam ba Ibnul Qayyim ànd naa moom ca kaso ba. Muhammad ibnu Mujahid ibnu Jubayr, Abu Hanifa, Imam Malik mi nga xam ne moom ngeen dégg. dóor nañ ko ba ab loxoom summeeku te dara waralu ko rek lu may xam-xam yi doon leeral. loolu moo ànd ak sunanullahi fil kawn wala tajidu li sunnatina tahwila. réew mi ñi fi nekk nga xam ne dañ doon yëngu ci lislaam amu ci kenn ku amutoon ay jafe-jafe, ñépp amoon i jafe-jafe, rawat na seen diggante ñi nga xam ne ay noonu yàlla lañ. loola nag ñu bàyyi ko xel, xam ne noona la yëf yi tëddee. yàlla sa borom jàmmal nu te may nu tawfiq, yàlla na yàlla sa borom texeel te may nu ak sabaat ci sax ci dëgg ba keroog ñu dajeek moom. yàlla bu ñu tegg sunu tànk mukk ci xàllu yàlla wi ba keroog ñu dajeek sunu borom subhanahu wa taala. allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya rabbal alamin.